budget dañu ko rey dans des conditions atroces te kenn woowu ko ba tey kenn dégluwu ko ba tey loolu nag bu fekkee mandu la wala bu dul mandu je laisse ça à l'appréciation des Sénégalais loolu teguwul ci njub teguwul ci mandu kon justice baa ngi jeng justice bi li ñu ci bëgg ñoom parce que démb boo ngeen déggee Ousmane ni mu wax il veut être s'auto-proclamer s'auto-désigner. dégg ngeen ko sax mu wax ci benn dossier boo xamante ni actuellement pendant en justice ci West African Energy ngeen dégg mu ne man maa jël dossier bi en main donc il n'est pas la justice dit dem leen ngeen wax ko ne nekkul moom mooy justice te loolu duñu ko nangu parce que Sénégal ni mu bindoo amul benn jamono boo xamante ni du am ay jëmm yoo xamante ni njub moo leen ñor dëgg moo leen ñor wax dëgg te yàlla sunu borom tax moom moo leen ñor yoo xamante ni koo mën a doon soo waxul dëgg dinañ la waxoo dëgg koo mën a doon soo wàccee njub dinañ la nekkoo ci njub koo mën a doon soo jubalul dinañ la jubbanti nag wax ko moo gën a yomb jëf ko waaw sunu borom sax dafa wax ci alxuraan ne li ngeen di wax dañ koy dégg waaye su ngeen ko jëfee lañ koy jàpp Cheikh Abdou Lahad Mbacké doon na ko wax radiyallahu taala anhu li ngeen di wax dañ koy dégg rek mais su ngeen ko waxee rek lañ koy jàpp kon jubbanti à l'épreuve des faits dañu gis ne dafa commencé sori fi mu ne ni ñi ñu yéene kaso ñëpp dañ leen di taf ci internet bi ne diw dafa war a dem kaso te diw moom balaa yàgg ngeen gis ñu daal di lijjanti ab dossier ba collé ko motif bëgg ko yóbbu kaso ngeen gis ci jamono boobu am ñu wax lu gën a raw loolu wax ko sax ci président de la république egg sax ci ay waajuram ba pare continuer di dox seen soxla après ça ne choque personne donc loolu jàpp naa ne il faut que ñu def ci attention encore une fois justice bi dafa bokkoon ci l'une des plus grandes promesses de ce régime te bokkoon na ci promesse yooyu moo doon conseil supérieur de la magistrature kenn sexalu leen woon suukar y a même un détail qui paraît anodin mais keroog bu ngeen gisee président dafa taxaw premier ministre taxaw président assemblée nationale taxaw magistrat yi nekk ci ginnaaw ça veut dire beaucoup de choses c'est un pouvoir ça doit pas être dinañ mën a dimbali Sénégal par rapport à ces enjeux de développement ak fi nga xamante ni foofu la bëgg a dem mais en l'état actuel on sent une volonté manifeste de l'exécutif pour képp sunu ndaje mi gis naa ñàkk yitte gu mag ci ñi jiite réew mi li ko waral mooy ma ne ñii ñoo ñàkk yitte yow gor gi nga remplacer foofu lu métti moo ngi doon fay salaire lu métti responsabilité la vocation première de la société moo ngi doon ci góorgóorlu kéem kàttanam yow jëlee woo ko foofu yóbbu ko fu gën a kawe mais da ngay def conférence de presse pour licencier ay nit loolu ñàkk yitte la yow jàpp naa ne seen yitte woo xamante ni télé gu mat sëkk la loolu nag Sénégalais yi leen faloon jàpp naa ne gis nañ li nga xamante ni moom lañ ci war a àtte beneen ñàkk yitte bi ma gis ci 405 milliards yi ñu levé au nom de la transparence aussi ñunu bëgg nañu xam ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo ci dugal seen xaalis au nom de la transparence bëgg nañ ñu xam ñan ñoo ci def seen xaalis yëpp dinañ ko def pour permettre aux Sénégalais ñu xam ñan ñoo dugal seen xaalis ci parce que xaalis boobu ñii ñoo koy encaisser mais suñuy doom ak suñuy sët ñoom ñoo ko nar a fay loolu aussi jàpp naa ne loo xamante ni lu am na leen mooy jafe-jafe yi ñuy continuer démb le premier ministre bi mu accès assemblée nationale di wax il était que sur le diagnostic gisuma fa leneen loolu diagnostic li mu fa wax démb dégg nañ ko ba tey bu dee lii moo ko war a indiwaat weer wii di ñëw bu dee lii moo ko war a indiwaat assemblée nationale mën naa bañ a ñëw bu dee li mu fa wax démb moo ko nar a indiwaat mën naa bañ a ñëw parce que vraiment dafay ñëw pour répéter loo xamante ni nit ñi xam nañ ko ba pare nit ñi xam nañ jafe-jafe yi nit ñi xam nañ ne mbay mi doxul ba tey nit ñi xam nañ ne càmm gi doxul nekkul sax actualité nit ñi xam nañ ne ndaw ñi amuñu liggéey loolu xam nañ ko li ñu xamuloon kay te ñu koy xibaar ñoom te ñoom ñoo ko def mooy ñi nga xamante ni ñoo ngi dëkk di leen dàq ci seen liggéeyukaay yi li nga xamante ni tamit wane nañ ko ci at mii ñu génn mooy leur incapacité à faire face au chômage inspection du travail gis ngeen li mu génne tey perte d'emploi yi mu génne yaakaar naa 1000 emplois la wax tey ci journal bi yoo xamante ni ñàkk nañ ko ci 2024 rek laa wax 1000 emplois léegi nag waxuma licenciement massif yi nga xamante ni def nañ ko donc encore une fois loolu li may wax ni yëpp justice sociale la ak justice bi nga xamante de façon globale sunu njiit yi wane nañ ne à commencer par le président de la République
que fi ñu jëm baaxul, c'est une bande annonce. Donc loolu moo tax ñu ne nañu alerter mais duñu ci yem taxawaay bi ci war a am yëpp dinañ ko def pour permettre aux Sénégalais de pouvoir faire encore une fois am conscience ci li xew ba xam li nga xamante ni mooy guute gi nga xamante ni bëgg nañu cee dugal te ñun duñu ko nangu. beneen bi mooy wax naa ko léegi les Sénégalais de la diaspora ñàkk taxawaay boo xamante ni aussi ñàkk nañ leen ko taxaw te Sénégalais de la diaspora dañoo bokk ci ñi gën a taxawu gouvernement bi ñëw tey au pouvoir taxawu leen guddi taxawu leen bëccëg ki nga xamante ni moom la ñu boom démb fële ci Brésil Sao Paulo muy Ngagne Mbaye am fanweeri at ak ñeent ba fii may wax ak yéen ambassade bi nga xamante ni Brasilia la nekk deful benn jéegoom ngir dem taxawu ko waxuma laa nag les autorités du pays foofu it dama ciy wax ne li ci premier ministre wax démb loolu wérut dëppawul ak li am li ci premier ministre wax démb ci Ngagne Mbaye moom nga xamante ni boom nañ ko wérul dëppawut ak li am bi ma fa jógee ci laa jot ay vocal yoo xamante ni Brésil la jógee am ci ñoo xamante ni jokkoo naa ak ñoom téléphone ñu ne ma taxawaay bi des na lool te kooku bu doon beneen doomu réew bu mu mën a doon bu doon doomu Brésil la dal fii ci Sénégal waxuma la convoqué ambassadeur rek waaye ki ko def dinañ leen ko jàppaloo ci saasi kon taxawaay bi des na pour les Sénégalais de l'extérieur bu weesoo ni ñu leen war a taxawoo ba nga xamante ni dinañ respecter seen dignité noonu lañ leen war a taxawoo aussi ci li nga xamante ni moom mooy seen titre de séjour wala seen titre de voyage muy lu ci mel ni passeport yi loolu tamit jàmbat nañ ma ko lool ci mission yi nga xamante ni war nañ ko am pour dimbali leen ci lool noonu ma ko jotee démb ci Brésil laa ko jotee fi nga xamante ni moom mooy Turquie ñu ciy profité di leen nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di gërëmaat sénégalais yi fu ñu mën a nekk parce que démb wax dëgg yàlla bi ma jógee assemblée nationale amul fu ma jotewul appel wala message ci taxawaay bi waaye surtout ci fàttali ñi nga xamante ni ñooñu lañ dénk li nga xamante ni moom mooy seen responsabilité loolu nag en tant que parlementaire maa ngi dalal xelu sénégalais yi ne dinaa ko def jusqu'au bout dinañ ci ànd aussi avec toute l'opposition ñu leen di gërëm ci seen taxawaay di leen sant l'opposition sénégalaise fait un excellent travail. L'opposition sénégalaise actuellement n'est pas une opposition nihiliste. Du opposition boo xamante ni tamit jàpp naa ne li ma gis mooy tojul lakkut opposition la boo xamante ni dafa bëgg a taxawaay boo xamante ni dina doon opposition d'idée dinañ ko taxaw ci xam-xam ci xalaat bu wér ak ci xikma bu mat sëkk. ba nga xamante ni mbir yi dinañ ko mën a joyanti parce que mbir yi ci joyanti la toll pour fàttali leen li ñu xamante ni loolu la ñu war a def te defuñu ko parce que ay ministres yu tële laa fi gis man ak ay directeurs généraux yoo xamante ni tële nañu nekk ci seen bopp te loolu taxul woon ñu fal leen loolu taxul woon ñu dénk leen donc loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko wax démb leneen li tamit dégg naa premier ministre wax